ñoo ngi ci ñaareelu fukkeelu yërmande wey fukkeelu njéggal lañuy teertoo ka saddali way ñoo ngi ci ñaareelu fukkeelu yërmande wey fukkeelu njéggal lañuy teertoo ka saddali way la buur ba dik jaam yi sellal def ko nam ko digee yàlla nañ ca ëppale kuy woddoog ku takk tubay gàttañ lu teewul ñu am yaakaar ci liñ jota def ndax tab bu rëy fay sa yërmande ki may lanu ngoy loolaaj mu jox la bu dee daa gën ci yow na nga xam ndem nag dalaa xañ xamal ëllëg du mel ne ki tey kon nag ñu jug di dagaan tey baatu réew mi fu ne li leen di xaar du lu ndaw seenub liggéey dafa rëy ni jiite metteeg ni njiit daaseeg ni koolu te mel ngeen jug di sàkku ko am ngeen waar wu ngeen war a bay yàqante der jëru ko askan wi yor nanu xel wax leen lu leer ta tege ndax yàlla jàmmu ne ñooy jéem leen a maandu te tëddee njaaxanaay ci transparence lu ngeen dige def kon kenn du leen masa yay xool leen fi réew mi la jaar tolof yi mu ne ngir bëgg changement bu baax fuñ gonte mbaate ñu xëy ay ruuxi ruu dafa rot ay gaañu fa am ay góor ziyaare kaso doom tàggu baay ak ndey ñee dagg seen ñàng ñee xëy ñàkk seeni liggéey ñee daj lu tax bañu naa woy ci noteel dafa doy am leen am yërmande ñeewanti leen tanite am leen ragal yàlla am ngor wattu ñoo tegi ay fu intérêt personnel intérêt réew mi dajee na intérêt réew mi jiitoog doole jéngama déy yéen ñii di woote ji ay kàddoo ngi ci wolofal seen carte yi ngeen di sànnil ñii na leen doyu lay bu kenn jox candidat kartam walul dafa gëm ne mooy defar réew mi mooy doon jiit lu mat matoroy bu kenn di woote ci parparloo ci waaso ki xeet ndax loolu kat ku ko def njombe yéena ko tey ab junni ab saaku ceeb nga tayle sab avenir dundaat naqar ati at kuy xellu war na ko mooy ki gën ci réew mi gënal askan wi yàlla na falu ku bëgg sacrifier suñ réew mi yàlla na fay yàlla nan ko romb ci kaw jàmm ak salaam ba ñu gis naataange yokkute gañ doon sàkku booba ba tey ñee génn dem ñele ñëw askan wa bit bane ma haza moli lan la nan tëj lii lu jëm dafa rëy allahumma salli wa sallim wa barik